kay nañu ci téw la dégeer bi toj bi téw bu mag bi mo toj de téw bu mag bi pression mu met land pression mu metté met dem na ba dagana télib télib né fi ci yaman na ci autorité wax ndox ma ngi neele jëm ci kër naari ndox ma ngi neele jëm ci kër naari naar ya ngi neele di sak nañ ñew jappalé kër naari way ñu ñew jappalé kër naari ba sen kër yi di tup ndox ma ngi daw outil gadd gon kër ahmed da ci autorité wax way li jaadul de ñu ngi yeggal képp kuy sénégalais xibaar bi fi rusindi jamono ci ñu nek diwan walam goñ moy usine la digue bu sen o moy usine bi nga xamanteni moy servir dakaru ndjay ndox di servir keskay ndox di servir touba ndox di servir lugolo ndox usine bobu nak fa tabarakallah tuyo bu mag bi nga xamanteni moy servir ndox mi tuyo bu mo toj kon nak tuyo bu mu tojé commencé na dugg ci yenn kër yi commencé yaq kon nak képp ki nga xamanteni ya ngi nek autorité bi nga xamanteni ya ngi nek diwan walam boj wala nga nek lugu wala nga nek dakaru ndjay gawlin ngeen juk ci li sudulon dakaru ndjay dootuñu mëna am ndox keskay dootuñu mëna am ndox touba dootuñu mëna ndox kon nek li dafa nek li nga xamanteni yitte askan bi la kon nek ñi nga xam dañuy autorité yi bëgn nañu ngeen jox ci limu gaaw.